Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. bismillah barke borom Touba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen waaye nuyoo beeg ziar bi nag dama ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké moom sëñ Mouhamadul Bachir maa ngi koy ziar bu baax a baax Mbacké Balla te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barke borom Touba barke Serigne Bassirou borom dëgg meeg taar bi naka noonu itam lay ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ziar bu baax a baax Fall yaaram te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb borom Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjaru yoon bi su ngeen gisee jotaay bu am solo bi nag ak ndaanaan li ma toogal xam ni émission bu mag bi la émission bu mag bi nag mooy géewu nabi nag di émission boo xamante ni waxoon naa leen ni ay ndaanaan rek laa ci bëgg tey nag ñu dajeeg ndaanaan boo xamante ni damay wax ni lii moom fàgguteefu sëriñ bi la xam naa damay wax ni sëriñ bi mooma defal tey maanaam li nga xam ni nam ko yàgg defee rek def ay xéewal rek waaye xéewal daa gën a feeñe tey ci émission bi ndax tey dama dajeeg jàmbaari sëriñ Touba goo xamante ne nit ñi dañ koy sagoo di ko safoo di ko ndamoon télé yi ku ci nekk yàkkamte nga mu toog ci sa plateau ak site internet yeeg ñëpp ndax macha allah tubarkalla ci xasida yi lay yëngu te yàlla da ko cee defal taw féex boo xamante ne ci barkeb Serigne Touba saa su ko yëkkatee rek xol tooy muy ndaanaan loo xam ne kenn dootu ko présenté kenn tey nag ñu ngi fii sees ci Serigne Khadim Kébé fekk ko fii nga xamante ne moo di Ouest Foire fas yéene ko dalal ci émission géewu nabi muy ndaanaan loo xam ne daal tubarkalla damay wax alhamdulilah rek santati Serigne Touba comme ni ma ko daan defee te xam ne lii moom yombul waaye ndimbalug Serigne bi la Serigne Khadim maa ngi lay nuyu baax di la ziar te di la dalal fii ci alhamdulilah TV di site internet télé YouTube bu am solo macha allah. ñu ci fësal nag liggéey Sëñ Touba. tey nag ma fësal ne laa dalal ci émission géewu nabi di la bàyyi nga nuyoog mbokki taalibe yeeg mbokki julli ji lay seetaan. aouzu billahi mina seytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. ginnaaw bu nu sante yàlla mi nga xam ne moom rek moo am kàttan di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi mu tànn muy buntam ci nun di sant sunu yaakaar sunu lépp àddina ak àllaaxira si Ahmadu Bamba xaadim rasul di ko gën a jox sunu lépp di ñaan mu nangul na sunu lépp di ñaanal Cheikh Seydil Mokhtar sunu jàmbaar ji yàlla dolli ci moom leer taas ñu ci barkeem ak njabootu sëñ Tuubaa ga jiitu yëpp waaye di ñaanal ak siyaara nag bu baax xalifatul am di tarixatil muridiya di Cheikh Mouhamadinil Muntaxa ayadahullahu wa nasara yàlla na ko fi yàlla yàggal te sàmm ko amiin amiin àggale yéenam ci liggéeyal borom Touba amiin amiin di jaare Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina ak njabootu sëñ Mbacke Madina gi yëpp waaye di jaare sunu buntu ci sëñ Touba Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina sëñ Cheikh Gaynde di ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko di nuyu nag soxna Yacine yow mi nu toogal ci jataay bi rawatina ci kër gii di soxna Yacine Bamba al Muntaxa alhamdulilah ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ñu lay fay di la siyaara bu baax a baax di nuyu waa télé bi di nuyu ñu ngi àndal ñëpp alhamdulilah TV ak itam caméraman sëñ Ibrahima Diop mi ngi àndal ak mboolem technicien yëpp di nuyu nag ñuy jàkkaarloog nun yëpp murid yëpp ak jullit yi ak àdduna bi yëpp macha allah sëñ Khadim Kébé ñu ngi lay fay nuyoo tubaarkàlla macha allah ku dégg nuyoo bi nag xam ne nuyoo bi murite na lool macha allah ndax tey moom taalibe Serigne Bamba la ñuy dalal te jàmbaari Serigne Touba ni mun ko waxee woon ci tàmbali gi rek nga xam ne toog moom plateau moom day sax di ndam ci ñun barkeb Serigne bi waaye nag alhamdulilah santaat Serigne bi rek sëñ Khadim xanaa ñu tàmbali jotaay bi rek dañoo bëggoon xam kan mooy sëñ Khadim Kébé xanaa ku bëgg sëñ Touba rek ñu tuddee ko sëñ Touba mu juddoo Touba ci kër sëñ Touba di jàng xasaayiti borom Touba yi ba yàlla def tey ku ko dégg rek sa xel dem ci borom Touba macha allah kooku mooy sëñ Khadim Kébé macha allah koo xam ne ko dégg sa xel dem ci sëñ Touba kat loolu dafa yombul kon loolu dañ ciy sant sëriñ bi bu baax kon mel na ne yow moom képp ku la xool rek sëriñ bi lay gis ci yow te loolu man jàngat naa ko ci alhamdulilah macha allah alhamdulilah sëñ Khadim bëggoon nañoo xam maanaam njàngum xasida yi loo doonu la wala daal loo xam ne dara dikkal nii rek nga di ko def waaw njàngum xasida wax naa ko ba tàyyi ci jotaay yu baree bari xëy na nammeelu sëñ Touba la macha allah te sëñ bi moo waxoon antal karimu anal xadimu dëxërun uddimu fii kasanaay macha allah
moo waxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam tàgg yi ma lay tàgg day wéy ba àjjana dëxëran uddi mu fii kasanaay naam gisatuñ ko ci saahir muy bind waaye am na ñu ko yoral mission boobu di ko wéyal loolu nag mooy jànkati xasaayid yi leen lañ ci liggéey boobu waxoon na tam ku rafet loxo na koy bind ku neex baat na koy yëkkati ba tax na moom ci boppam dadaa takk ndigam moom ku tedd ki di yëkkati xasaayid yi comme gisatuñ ko nag gisaayid dina sàkk ñoo xam ne ñooñu ñooy wéyal tàgg yi muy tàgg rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ba dégg ngeen ci am na ci jànkat yu siiw yoo xam ne waxoon na leen ne biñ leen di bind sama xasida yi rek moo tax macha allah am na ci ñoo xam ne sëñ Bono mu baax ma ñu jukki ko ci bi mu làqoo sëñ bi jox na ko càngaay ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la ko jox ngir tàgg gi ngay tàgg sama xasida yi teyit ngirit nag bind giñ la bind ngir sama xasida yi waxoon na ko sëñ Ibra Fall buuba wax na ko ñu bari ne bi ngeen di bind xasaay di moo tax kon nag ci nammeelu sëñ Tuuba ak nammeelu yàlla am na ci ñooñ dogal la ci ñoom ak nammeelu sëñ Tuuba ñu bind leen ngir xasida yi damay jàpp ne nag ñooñee yàlla mën nañu caa boole ndax sunu baay wala sunu maam waxuñu ne daanu yëkkati am na ci ko ñu wax Ibra Fall buuba kooku ci sunuy maam la bokk ci sama wetu wàllu yaay kon mën nañ ne dañ ko daana yëkkati xasida yi mel ne kon doon nañ ko ak itam ndimbalu borom Touba. ak ndimbalu borom Touba. macha allah mu mel ni suñu Xaadim Kebe danga maa dégg. ndax ma damay faral di wax ni. géewu na bi dama cee taamu koo xam ne sa baat dafa neex rawatina nga yëkkati xasida yi. ndax xasida yi dafa am jeexitalu malaaka moo tax bu ñu ko dee jàngee tàkkali ko sa sago. sëriñ bi taamu woon na ci it ñi neex baat di ko yëkkati comme ni nga ko waxee. ba ci xam ne ñu daan toog ci kuréel yi. ba tax na saa su nekk dama koy faral di wax ci émission bi. damay wax ne émission bi moom képp ku fiy jaar na la wóor ni. natt nga sa bopp ba xam ni kat sa baat neex na. te xasida yi di nga ko mën a jàng ci anam bu jaar yoon. ndax xasida yi day waxi sëriñ bi. képp ku koy jàng rek war nga koo jàng ci anam boo xamante ne daal nit ku ko jàng dina ci yëg boppam. macha allah mu mel ni kon dag maa dégg foofu. nga waxit ne xasida yi am na ñoo xam ne bi ñu leen di sàkk dafa mel ni xasida yee taxoon ñu sàkk leen. ñu bind leen. waaw kay. kon man damay wax ni sax yow mii sa jëmm ji am naa sañ-sañu ne. te am naa ci yaqin sax ndax ne bañ lay bind moom xasida yee taxoon. alhamdulilah ndax yaa ngi ciy def loo xamante ne ñëpp teg nañ ci seen bët. macha allah tubaarkàlla. ndax xam nga sëriñ bi moom dafa am ay jàmbaaram yoo xam ni dañ fiy des rek di yëkkati xasida yi ci anam ba mu ko bëggee woon. ci lu wér ak di ko waxtaane ci waxtaan wu am solo. ci ay jaar-jaaram ak nekkinam. mel ni sëriñ bi moom dafa waajal maanaam ñi nga xam ne ñooñu ñooy ay ñoñam. ci xasida yi. macha allah tubaarkàlla. sëñ Xaadim xam naa balaa ñu ñëwaat ci suñu beneen laaj rek. dañoo bëggoon nga yëkkatil ñu xasida yi. ko defee ñëpp ñi lay seetaan. xam ni sëñ Xaadim nii kat. li ñuy jàng moom faraatuwu ko. ok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما هذا جزاء الإحسان للخدام الحمد لله الذي يجازي من أحسنوا بالخير والمفاسد الحمد لله الذي يجازي من أحسنوا بالخير والمفاسد والصلوات على التام وآله وصحبه الخدام هذا وإني اليوم سور دائي وسوء محبة لهؤلاء لذاك قلت طالبا من الكريم جزاؤهم بجائز الجاه العظيم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا صل على خير الورى محمد وآله مع سياب الحبد واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين وقد عوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا وارزقهم الإيمان والإسلام
والفتى والإحسان والاستسلاما وجاسم أني بالغفران وبالكرامات وبالرضوان واسلبهم إلى الهدى والخير واصرفهم عن الردى والدير واغفر لهم كل لقن وذنب وهب لهم من سلا القلب وكن معينهم على أمور الدين والدنيا مدى الدهور ولا تواقصهم بما قد أجرموا في السر والجهر فأنت الأكرم وافتح عليهم في العلوم فتحا يزيل عنهم دنسا وقبا وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم واصرف قلوبهم إلى الطاعة بالعلم والعمل في الأوقات بجاه أفضل الورى محمد واقي سهر رمضان الأمجد بجاه أفضل الورى محمد واقي سهر رمضان الأمجد واقي آله وصحبه جميعا واقي كل ذي عبادة متيح وسليا عليه ثم سلما وآله وصحبه وكرما ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة وللنجاة وولا السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين addi borom Tuuba jërëjëf Serigne Khadim Kébé tubaarkàlla macha allah ñàng mi neex na lool man moom xam naa damay jéem a dëgërlu rek ndax xam naa ni kon émission bi du yegg ndax man xasida yi moom wax dëgg yàlla dafa am fu mu may yóbbu rawatina nag ku koy yëkkati ci anam bu am solo bu taw féexe daanaka moom dañuy jéem a dëgërlu rek ndax ñun dañoo doon ay taalibe Serigne Touba bëgg Serigne bi di ko sagoo di ko ndamoo ba tax na xasida yi moom dafa am nu ñuy def xam naa kon dañuy jéem a fexe nu ñu dëgërloo rek ndax xam naa ni kon émission bi moom day daan di yem fii kon suñu Khadim Kébé bëgg nañoo xam booy jàng dañ ngay yëg ndax mel na ni léeg-léeg nga jàng bay yàgg sax ngay tuur xéewal ma xam ni fi mu ne nii am nga foo toll foo xam ne fu kawe kawe la ndax xasida yi ci boppam ñoo kawe xasida yi soxna Yaasin waxuma la sax su may jàng waaye su ma koy liir sax di tàggoo ak sama sago xasida yi ni ma mel ci moom loolu mënumaa toog sax di ko wax ndax xasida yi day borom Tuuba mooy sëriñ bi est-ce que xasida yi mooy sëriñ bi ci gàttal li ma la mën a wax xasida yi mooy sëriñ bi waaw sëñ Muntaxa leeral nañu ko ci ginnaaw ni xasida yi mooy sëriñ bi waaye loolu ca ginnaaw lu yàgg na ëpp na ñaar fukki at dama koy wax ñi may toogal ne leen xasida yi mooy borom Tuuba bu leen ko jàppee rek ay mbind yoo xam ne nit dafa toogoon rek am xalimaam ak daam di bind déedéet li mu am lépp ci xasaay di la ko amee xasida yi mooy baatunu yoonu murit xasida yi mooy alali borom Tuuba mooy jëmmi sëriñ bi jëmmi sëñ Tuuba nag ku jën ak moom ci saayir di nga am loo yëg mooy sa borom rek ngay yëg wallaahi rasulullahi alayhi salaatu wasalaam rek ngay yëg man daal yëg-yëg boobu la am ni xasida yi mooy sëriñ Tuuba bu ma nekkee ak moom ci néeg man dong tëju damay am yàqin ne maa ngi tëju ak borom Tuuba ci lu wér mooy xasaayid yi mooy waral sëñ Tuuba nag na ko sëñ Musaa Ka mu baax ma waxe xëjut ci dara loo xam ne day yëngal loo xam ne day yëngal suñu borom baha biyallahu kiraamal qurra wa bi baqaa'i yan nabiyya sharra xasida yi malaayika yi buñ ko déggee déggin wu rafet wu sell ñoom ñëpp dañuy jaayu di sabbal seen borom Sëriñ Tuubaa wax na ne bu jëlee xalimaam di bind yàlla day puukaréewu Xaadimu Rasuul day puukaréewu mbind yooyu muy bind xalimaam itam day bégloo Rasulullaahi alayhi salaatu wasalaam kon xasida yi loolu laa ciy yëg bu ma ko tiimee daal damay yëg ne maa ngi tiim borom Tuuba moo waral may tàggali ko ak sama sago ak it li may xam li ci sëñ bi di wax ndax damay xam firi mi ndax comme damaa jàng alxuraan ba mokkal ko bind ay kaamil jàng xam-xam léeg-léeg maa ngi ci bayit wax ne li ci sëriñ bi di wax loolu man daf may ëpp
ba na muy tàggaleeg sagoom segam du bàyyi sax yàlla ak i malaayika am sa doomu aadama moom ci boppam daana dégg bayitu xasida yi moom sëriñ bi mu tàggali ko ak sagoom. est-ce que xasida yi mooy sëriñ bi te sëriñ bi mooy sun borom léppam boromam la. xanaa looloo tax maanaam boo ko dee jàng ba yàgg nga jékki-jékki ñëw ci benn bayit boo xam ne day kawe ba nga tur xéewal ndax la ca sëriñ bi di wax muy yéeme. bari na ndax xam nga am na léeg-léeg ma tiim xasida bayit goo xam ne daf may daaneel. ndax damay santaat yàlla xam ne ñun ki nu am yàlla moo nu ko baaxee rek. waaye waroon na noo mën a bañ a am sëñ Tuubaa. dëgg la waaye yàlla moo nu dimbali ñu am borom Tuubaa moo nu dimbali tim bañ mën a tiim xasaay bi. yàllaa ñu ko baaxee. waaw xasida gii ngay gis ni mooy Muxaddamatul Kubra. ci laa nekk di ko yër. est-ce que xasida gii ma doon jàng léegi sëñ bi daf ciy ñaanal ñëpp ko xam ne daan nañu rafet. Muxaddamatul Amda dafa am ak Muxaddamatul Kubra. lu ne borom Tuubaa way na ko. 7 tonnes 500 yi nga dégg ñu di ko wax. waaw. ñu bari dañ koy wax rek. dañuy à peu près rek noonu di xayma rek. waaye xam nga 7 tonnes 500 yi loo ko andi. bi mu liggéey ba liggéey bi mat mu war a jóge ci géej gi dellu si. bagage yi mu ëndaale woon mooy 7 tonnes 500. yi mu indaale woon. yi mu ëndaale woon ci xasida yi. bokkul ak li mu bàyyi ci géej gi. bokkut ak li mu bàyyi ci géej gi. ak yi nga xam ne nee nañ da koo gas. bokkut ak li mu bind gas ko sul bokkut ak li mu bind laata muy dem ci géej gi. bokkut ak li mu gind bàyyi ko ci géej gi ca liggéey ba. wax nañ sax am na yoo xam ne da ko daan bind pare jàmm ko naan. am na yoo xam ne da ko ay jàmm dama ne la xam nga tey boo doon tukki. say bagage bi ñu def ci billet bi say valise. dinañ xam ñaata lay peese. ci lu wér. bagage boobu rek la tubaab bi bind 7 tonnes 500. maanaam dañ xayma rek. bagage yi mu àndaloon bi muy ñëw rek. waaye li mu bind def ko ci géej gi ak li mu suul ak li mu jàmb. ak li mu wax ne dénk na ko ay nit bu ko kenn gis. ak li mu bind ngir malaayika yi. ak li mu bind ngir jinne yi. ak li mu bind ngir digganteem ak boromam. te bëgguloon nit gis ko yooyu moom. sëñ Tuubaa daal bind na loo xam ne kenn xamu ko. te mel na ni sëñ Xaadim xasida yi du lépp a génn sax de am na ci yoo xam ne génnagul ba léegi. waaw am na ci yoo xam ne mi ngi ci ay diiwaan am yoo xam ne mi ngi ci ay majmo am yoo xam ne mi ngi ci fulkul maçon yu bari nit ñi xamuñu ko. man yor naa ci yoo xam ne bokkut ak yi. te yooyu yëpp dama koy gëstu rek ngir am na ci yoo xam ne moom teg ci bët rek tawfeex la. dëgg la waaw tawfeex xam nga xasida yi rek day gën a wane kenn ku sëriñ bi. fii ne saari alxuraan yi ñu bis yëpp. saar bu ci ne sëñ bi bind na ci ak xasida. waaw te yooyu saar bu ci ne gis naa xasida yoo xam ne li ko dalee am mbay te ba suuf saar bu ci ne sëñ bi def na ci xasida. est-ce que te loolu bëriwut a gis. bëriwut a gis mooy li muy wax ni suñu borom moom loo na ko alxuraan rek. waaw alxuraan moom day alalam moo ko moom. ndax alxuraan mooy xasida yi. da cee def lu ci kenn deful. alxuraan mooy xasaayid yi. moom alxuraan noonu lay mel ci man. li may jàng ci alxuraan bisub yàlla sàkk mënuma ko lim. kon jàng nga alxuraan ba wàcc. alxuraan bi waaw alxuraan moom nga ma fekk rek alxuraan moom ñu ci bari sax xaadim alxuraan la ñuy wax jàpp nañ ne. mooy sama liggéey. waaye alxuraan damaa xam ne liggéeyu sëriñ bi la. liggéeyu sëriñ bi ma xam ne moo ko moom sëriñ bi laa ciy wut. waaw te mënees na ko ci amee. ah macha allah macha allah. yow daal suñu Xaadim ni ma la ko waxee sànq rek. yow daal bi ñuy bind moom xasida yee taxoon. alhamdulilah te xam naa ne Serigne Touba kontaan na ci yow. alhamdulilah ndax njàngin wi am na solo waa suñu Xaadim. Kebe lan nga xalaat ci ñi nga xam ne dañuy yor xasida di ko jàng ci barab bu ne. te man damay faral di wax ni xasida Serigne Touba yi ko koy jàng dafa war a am anam boo ko war a jàngee ndax man taamu naa ci kuy jàng xasida nga jàpp ba seetlu jublu penku di jàng xasida yi ndax dangaa wax lu am solo xasida yi mooy Serigne Touba te c'est Cheikh Mouhamadul Mountakha nee na ci xasida yi rek ci lañ mën a xamee Serigne bi te xasida yi boo ci toppee mu womat la ba ci Serigne bi kon xasida yi ñooy Serigne bi kon maanaam ndax jàngkat yi tamit waruñuy bàyyi xel barab yi ñuy jàngee xasida ndax léeg-léeg gis ku yor xasida bokk ak moom fu ne mu dugg fa génn loolu it lu doy waar la ndax soo ànd ak loo xam ne jëmmi Serigne bi la dafa am ci anam yi nga ko war a jàngee ak barab yi nga ko war a jàngee Serigne Xaadim xasida naka la ko nit war a jàngee ndax bari nañu yor xasida rek di jàng te maanaam njàngin wa day xaw a doy waar lool. nga xasida ñu ci bare bari dañ ciy nekk te jéemuñu koo xam. mbir nag boo ci nekkee te jéemoo koo xam. booy boo nga bàyyi ko doo ca jariñu. doo ca jariñu. xasida dama laa wax ne la mooy Serigne Touba. tey bu sëñ bi noonu tëlli nii ci saayir nga gis ko. yu bari doo ko ñeme. wallaahi yu bari doo ko def. kon nag boo gëmee ne xasida yi mooy sëriñ bi yu bari doo ko def. te itam alxuraan dañuy wax ne bul laal te selloo laa yemusuhu ilal mutahharuun.
wér na. mel na dañ ne lu tax ñu ne tansilun min rabbil alamin lu tukkee fi borom bi la. dëgg la dëgg la. kon loolu kenn waru koo laal te setoo. te setoo. macha allah xasida itam mooy alxuraan rek. kenn waru koo laal te setoo. te setoo. ndax moom laal gi rek yëkkati gi am sell ba pare yëkkati gi tuyaaba la. teg fee di parfum tuyaaba la ubbi rek te jàngoo tuyaaba la. Sëñ Xaadim nag xasida yi bari na xéewal de. xasida ndax loo xam ne dañ ne même boo ko mokkalul boo ko amee teg ko ci barab di ko seelal di ci sotti parfum rek. rek tubaarkàlla. rek bu yàggee nga àgg ci sa borom. sëñ bi daa wax ne tuwasilu aqlaami ilallaahi abidan bilaa xalwatin walaahu aqwa kama ax naa. li ngay def ci ay naafil ak i dugg xalwa bëgg àgg ci sa borom sama xasida yi da koy maye. ci nga sell rek jàng ko sellal ko. kon lépp tabaytu tarixal xaw mi waqatamti daay yi la wax. fi nga daa jaar ci yàlla ba àgg ci sa borom mën naa muy juróom fukki at juróom-ñaar fukki at juróom-benn fukki at xasida yi da koy maye léegi. maanaam mën ngaa dugg xalwa lool yàgg ci lool nit jóge fee rek jaar ko ci xasida yi. jaar ko ci xasida yi àgg fi seen borom xaar te ni muy àgg ci yow sax mooy gën a tanaw ci ni nga àgg. tubaarkàlla macha allah macha allah. sëñ Xaadim. bëggoon nañoo xam maanaam ndax dama mel na dégg naa léegi nag xasida yi mooy li laaj bi la àggalewul. waaw ñi koy jàng ak fi ñu koy jànge. waaw kay. xasida yi dafa dafu ak jal bi moo ci nekk. jañ dafu ak jal bi li nga ragal ak li nga bëgg lépp. xasida yi nag képp ku ci nekk te jéemoo xam lan mooy xasida yi. di ko yóbbu fu la neex. di ko jànge fu ne. di ko jàngal ku ne ku ko yoyoowut. doo dajeek barkeb xasida yi. dëgg la. waaw te xasida am na fas ko war a jànge. wallaahi. ak fas ko wërta jànge. am na kuñ ko war a defal. ak kuñ ko warta defal. waaw xasida yi mooy alali borom Tuubaa. man day boo doon yor milliards yi multimilliards ci àdduna te xasida yi du sa yitte xalaatuma la koo defal. loolu ful la de. soo yoroon lu dul jeex yaa xam ngay président bi gën a mag ci àdduna bi. soo ñëwoon ma teg la sart yi nga xam ne kuy jàngulu xasida noonu foofee nga war a jaar. ci lu wér. ma teg la xasida yi moo ma gënal ñëpp. xasida yi mooy lépp di. moo ma gënal lépp ci àdduna. xasida yi mooy lépp ndax tey man xasida daf maa wan loo xam ne mënatumaa gis nit ku rëy. mooy mënatumaa am relation bu ma jaaxal. ndax boo amee xasida yi kenn dootu rëy fi yow. wallaahi. te ku fi mën a nekk xasida yi moo la gën. ci lu wér. boo yoree loo xam ne nag mooy jëmmi Sëñ Tuubaa te fonk ko te xamoo ni nga koy doxale mën nga cee nekk ba faatu te doo ci jariñu. waaw loolu daal maa ngi koy moytul ñëpp. xasida yi dafa am fos ko war a jànge ak ñuñ ko war a jàngal. ak wëree su koo jàngal. bu nit amul woon dara. di dëkk ci ay baraag yu ñàkk sol amul sax fu mu fanaan. te xol bi yëpp xasida yi ne ci ak yàlla kooku su ma woowee ma ñëw jàngal ko. macha allah am na solo. sëñ Xaadim Kebe mel na ne sa diggante Cheikh Sidi Muxtaar it doon na diggante nekk na diggante bu yéeme. bu xam ni daal maanaam jéggi na dayoo daal. sa diggante Cheikh Sidi Muxtaar mu baax ma di ko ñaanal yàlla suñu borom yokki leeram taas ñu ci barkeem. di ko ñaanal bu baax a baax ci barke bayit bu tedd boobu nekk ci ikfini bismillahi ikfini ci barke bayit boobu di anta rahimu lazi arju bi rahmatihi an la ulaaxiya duran minka yàllaahu noonu lay ziare sëñ Abdou Latif Mbacke mu Cheikh Sidi Muxtaar maa ngi koy ziar baax a baax macha allah. sëñ Xaadim mel na ne sa diggante Cheikh Sidi Muxtaar moom umpul woon kenn yaakaar naa. waaw kooku saa bu ñu ma ko laajee rek sama xol tooy. kooku dafa nekkoon nitu yàlla. kooku dafa nekkoon wàlliyu. Kamal waaw. kooku dafa amoon tawféexi borom Touba. dafa amoon jagleeg borom Touba. wax na ko nee na ngeen sant yàlla. ndax sëñ Touba mi ngi rot ci man. meloon na ci xasida noo xam ne ci lu ma xam. kooku waxtu wu nekk woo na ma ko di ma ko jàngaloo xasida. waxtu wu nekk fajar 3 heures du matin min bi bëccëg amuloon. àllarba sax bu ko masaan tëju ak bis yi nga xam ne du ko tëju su ma déggee may jàng mu ubbi. est-ce que. daanañ toog ba suuf sedd Cheikh Ndiaye woo ma ne ma sëñ bi dalaa nam nee na nga ñëw. fu ma nekk ma daal di daaw. xam nga ne loolu lu kawe la. kooku bisit loolu rek la ma wax. na ma li tax ma jàppale mooy xasida yi da nga koy sellal. mooy li nga waxoon léegi rek. xasida yi boo ko sellalee. xut bu samaanu jamono sax mën nga ko am. wallaahi. waaw boo ko sellalee. amul lum la mën tamay ci àdduna. sama diggante ak Cheikh Sidi Mokhtar moom moo ko wax ndax moo ne ma xasida yi ni ko borom bëggee. noonu nga koy jànge. moo ne ma ni ko sëñ Tuubaa bëggee noonu nga koy jànge
mooy fi leen ni ba am nga ci ndam ba noppi. sëñ Tuubaa gërëm na la ci bu wér jaare ko ci man. alhamdulilah rabbil alamin. waaw te boobu am na ay seere. est-ce que. waaye kooku nag maa ngi koy ñaanal suñu borom dolli ci moom ngëneel ak i leer. amiin amiin amiin. taas ñu ci barkeem. allahumma amiin. kooku teraanga junne defal na ma ko. jàng naa ba mu daanu summi yëre yi mu soloon jóg solal ma ko. alhamdulilah. te lu ne. te ñëpp bis nag nee na ma dara taxul ma jàppale lu dul xasida yi. waaw xam naa ne tam sellal nga ko. ndax man kuy dox di ñëw ay cër moo may daal di wax ki mu doon. yow ku la ni jàkk sax xam ne xasida yi yaa ngi koy sellal. yàlla alhamdulilah ndax xasida yi moom boo ko dee jàng te di ko sellal rek. waaye loolee leer goo xam ne day nekk ci yow. waaye loolu lépp. waaye du doon di may wax rek du doon leeru diw wala leeru sangu. waaye leeru baatin la boo xam ne. alhamdulilah bu ko nit maanaam daal day am ñoo xam ne bu ñu nee jàkk sax dañ koy yëkk. alhamdulilah. macha allah. suñu Xaadim. xanaa kon dañuy ñëw ci li nga defal Cheikh Mountakha rek nga xam ne ni waajal defal nga ko wolofal bu doy waar. waaw te taal bi Sëñ Mountakha la seet si. waaw rek nga am loon ci may. jërëjëfati bala ma wax ci baydu yooyu ci Cheikh Mouhamadou Mountakha xanaa ñu ñaanal ko nag. mu yàgg fi loolu ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér gis nga ñun. yàlla daf bi jekk ba ca Daaru Minam. yàlla daf noo dimbali nun murid yi. wala ñun Sénégal sax wala adduna bi yëpp. gis nga bi ci misaal rek dama jëlale Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Sidi Mokhtar waaye waxtu bu nekk sëñ Tuubaa mi ngi jël njiit lu mat njiit teg ko sunu kanam noonu murid yi. gi nga Cheikh Mountakha day koo xam ne yàlla dafa dajale lu baax lépp ci jëmmam boo ko yëgee boo ko gisee yëg yàlla boo ko gisee yëg makaarimal axlaaq wallaahi boo ko gisee yëg nit ku am yitte. nit ku am mbégte. ku oyof sax. ku oyof ku mën a jaamu yàlla bu nekk ci jàkka ji. bu jullee ba noppi da nga yëg nag murit saadix. ku kawete fees te nangu koo wane. mooy li ma kawete fees paasewul nga nekkal fi borom Tuubaa. doy na sëkk de. kawete fees ab cër paasewul. nga moom njaareem. wallaahi. moom poroxaan. yilif Tuubaa yilif poroxaan. moom Tuubaa ba noppi Cheikh Saliou ak Cheikh Mouhamadul Mourtada. nga taxawu leen. barke Sëñ Tuubaa. cër bi sëñ Mountakha yor cër gënatu koo mag. sëñ Tuubaa sédd na ko bu baax. loolu li ngay dégg mu naan. nga doon borom Tuubaa ak tawfeex borom Tuubaa mu koy ñaan moom am na ko. macha allah. waaw sëñ Mountakha nag képp koo gis rek. boo doon góorgóorlu benn da nga xam ne yow doxoo woon meetar. wax dëgg yàlla. da lay soññi ci sëñ Tuubaa. moo la dàq julli. moo la dàq jaamu yàlla. xool yitte yi fan yi li muy def maanaam loo jéego ci yoon wi rek boo ko gisee. xam sa ba xool fan yi fi mu toll ci ay at. fi mu toll ci sëñ Tuubaa ku xewle moo ñëw taxaw bu faatoo moo ñëw taxawu ko ba jibal ko borom soo ko delluwaat ci kër. sëñ Atou Diagne mi fi bàyyi ko. sëñ Atou Diagne ak bërki dem bi ma koy seetaan sëñ Jiiri mii moom Cheikh Mouhamadoul Mamoun te Daaru Salaam. ak xoole li mu toggoo. ak xoole ki mu doon ci àdduna. waaye woyafte gi ak wane ne kenn ku ci ne ci yéen maa ngi fi sawet njënkaan la mu waxoon ne sàmm moo fi bàyyi ak wattu loolu moom ma nga ca. damay wax ni maanaam doon xalifa ak sëñ Touba rek doon sëñ Touba. waaw dañuy wax naan maanaam doy na ak kawe. waaw maanaam loolu day leneen daal sëñ Xaadim loo xam ne ñun sa toog nañ ci tudd ko. ñëpp mënuñu koo doon xalifa borom Touba ñëpp mënuñu koo doon. yilif Touba yilif Poroxaan. yilif lépp yilif Njaareem. yilif ñëpp. sëñ Mountakha day sëñ Touba gu wér. waaw ñoo ngi ñaan mu yàgg fi nag yàlla na fi yàgg te wér. borom toogaay bu jekk ba ca Daaru Minam noonu lay ñaanalee itam sëñ Isaaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. di ko ñaanal itam sëñ Fallou mu sëriñ Bassirou yàgg fi lool te wér. sëñ Abdou Akim Mbàkke mu baax ma yal na yàlla yokk leeram taas ci barkeem di ziar bu baax a baax sëñ Abdou Lakram Mbàkke ki nga xamante ne sëñ Mountakha ma boole moom sëñ Abdou Lakram sëñ Abdou Latif noonu lay ziaree itam ki nga xamante ne moo ne sëñ Cheikh Latif maa ngi ziar waa Daaru Minam gi yëpp rek xam naa su may limee moom fii lay fanaan sëñ Xaadim Kebe xanaa kon dañuy ñëwal ci wolofalu sëñ Mountakha bi rek incha allah alhamdulillahil karim bur yàlla rek a jërëyem ak mbër ma Seexinal Xadim ki yeesal diiney xarnu bi ma dellu ñaan sibtul Xadim Cheikh Mountakha ka jërëyem yàlla yàgga dégg maam moo jiite mboolem xarnu bi ibnul basir yaay xalim yaa xam te xàmmee doo moroom yaa jaroroy na yaay xalim yaa jaraway ci xarnu bi kay sibtu jaara maa la yem
ibnul basir doo moroom sa baaya raw kullu halim wóor nañu woon ci xarnu bi nan ñaan ci seydil muntaxa cey mbàkke yaay boroom tuxa yow ku la sopp day texa du gis tiis ci xarnu bi yàllaay boroom kun fa yokkoon mboolem ñi la fi jiitu woon donu nga tey mbóot yanu yoroon yàggala jiite xarnu bi Seex Muhammadul Muntaxa ak taalube ma jërëyeem sibtul xadim la feese moom cey sibtu xadimul xadim jiitu nga mboolem xarnu bi Seex Muhammadul Muntaxa ak taalube ma jërëyeem hubbul xadim la feese moom cey sibtu xadimul xadim jiitu nga mboolem xarnu bi Seex Muntaxa lewet ak maanu nga jagoo tabeeg muñ yaa ko sango yaa mën a boote te yaa jagoo daaray juliiti xarnu bi université bi nga final ak guy Masalik Sénégal Masalik yaa ko ubbi fii Sénégal yaaray may ci xarnu bi université bi nga final ak guy Masalik Sénégal Masalik yaa ko ubbi fii Sénégal yaaray may ci xarnu bi Seex Muntaxaay boroomi xaas loo ñaan ci yàlla mu ne jaas fasaasa ñépp ne xalaas lii mas la am ci xarnu bi doonay basiiran wa nasiir cay mbàkke yaa ka doonu leer amoo moroom bi teeki biir sakkant dañ na xarnu bi Seex Muhammadul Muntaxa cey mbàkke balla na nga ñaan aar Sénégal ba ñépp naan xéewal yu daj bay wala ngaan baawaan di war waa xarnu bi Seex Muhammadul Muntaxa yaa bari jom tërëy ndam rafeti jëf yow ku la xam du tëkkale karaasi kem sopp nga bambam xarnu bi juróom-ñetteelub xalifa teral nga maam jaara xad wa fa sibtu xadimil mustawa sellal nga gaayi xarnu bi Seex Muntaxa ibnul basir yaa leeralaat bi teeki biir yaa rëy may mbàkke sa mboor rafet na yiiral xarnu bi mboolem jullit yi déglu leen te ñaan ci yàlla ku layin dundam gi way di way basiin daj fépp fii ci xarnu bi yaa ne xaway sibtul xadim Seex Muntaxa amoo moroom ñaanal ci yàlla sa boroom mu may nu kun ci xarnu bi ñaanal ci Tuuba aéroport korniisi yit ami saxaar yuy daw di wër te ami gaar di teer fu soob waa xarnu bi ci biir Tuuba na am ay wataraay di wër ji Tuuba ngalawaay na ñëw nun te nan ko fekke waay di sant noog waa xarnu bi yaa man na boote yaay xalim yaa xam te xammee doo moroom mbole murid yëpp yëpp a ngi yéem salewet gi waar na xarnu bi sala ala haadil amin
nan sant yàlla ku layn te sant xayrul alamin ak sunu bambam xarnu bi barke borom Tuubaa. jërëjëf jërëjëf sëñ Xaadim Kebe fi mu ne nii moom xol sedd na guy xanaa daanaka moom fi mu toll nii mën naa ne sax sama xol bi dafa tooy ba li ma waroon a laaj sax mel ne ni dama koo xaw a fàtte ndax fi mu ne nii moom daal tubaarkàlla daal dañ lay ñaan yàlla guddal sa fan amiin yaa rabbal te wéral la amiin kay. tey sàkku ci yow ñaan bu baax a baax ndax koo xamante ne kat Cheikh Sidi Moukhtar seedeel na ni maanaam ni sëriñ bi bëggee ku jàngee xasida yi noonu nga koy jàngee kon day firnde ni ma la waxoon sànq rek ne bañ leen bind xasida yi ñoo taxoon kon nag xam naa jotaay bii sax ak cant la ci ñun jotaay bii sax ak yokkute la ci ñun ndax taalibe boo gis muy kërti kërti rek am ngërëmal sëñ Touba rek lay xeeñ ci moom lay bëgg taalibe boo gis muy dugg di génn fu ne mu aw fa ci liggéey bi sëriñ bi rek am ngërëmal sëñ Touba moom lay xeeñtu noonu lay ziyaare waa Masaalikul Jinaan xitma fa nga xam ne fa laa nekk dafa liggéeyal sëriñ bi ci sàppe yi ak li nga xam ne moo di li setal jumaa ji noonu lay ziyaare nag jëriñ Mbàkke yu fay maa ngi ziyaar bu baax sëñ Xaadim Sylla du ma la fàtte ziyaar naa la ndax jotaay bii su amee damay wax ni daanaka ci yow mii la jaare sëñ Touba say loxo la ko jaarale ngay sama xarit di sama mbokkum taalibe noonu lay ziyaare bépp jànkatu xasida bàyyuma kenn ñëpp lay ziyaar ndax yàlla dafa dogal nag jànkatu xasida yi dama leen a bëgg loolu te dama leen di bégee moom daal fi mu toll nii mënuñoo wax sax dañuy góorgóorlu rek waaye suñu xol daal tooy na xepp te suñu xol tam sedd na te xam naa ne tamit képp ku lay seetaan xolam sedd na xolam tooy na wax dëgg yàlla amuñu sa fay ndax xam nañ ñi sa jot bëriwul ndax damay wax ni jànkatu xasida yi ay kilifa lañ te ñoo gën a ñàkk jot yëpp ñoo gën a ñàkk jot ñëpp ndax xasida yi moom boo ci yëngu daanaka doo am jot ci surtout ci anam bi nga koy jàngee nga xam ne moom lañ ci gën a taamu sellal gi macha allah moom daal sant nañ bu baax a baax a baax xanaa di la bàyyi ak Serigne Touba rek mi nga xam ne mooy suñu yaakaaru tey ak ëllëg ni ma la ko waxee sànq rek nga xam ne ñun taalibe yi képp koo gis muy kërti kërti rek ngërëmal Serigne Touba rek lay sàkku fi mu ne ni taalibe boo gis rek li nekk ci xolam mooy am ngërëmal Serigne bi di ko ñaanal ñëpp rek di ko ñaanal sama bopp di ko ñaanal ñëpp te di la ñaanal bu baax yàlla guddal sa fan te yàlla wéral la yàlla sàmm la aar la làkk la fa yàq yeggul tey di sàkku ci yow ñaan bu baax a baax a baax ndax am na xam nañ ñi moom képp koo ñaanal rek suñu borom dina ko nangu xam naa dama lay bàyyi nga tàggatoo rek bu ko defee ma tëj jotaay bi jërëjëf soxna Yaasin bëgg Bamba al Muntaxa bëgg Bamba sa tur yi alhamdulilahi rabbil alamin tur wu neex la waaw tur woo xam ne lépp sëriñ bi la ndax sëriñ Bamba mooy sëriñ bi sëñ Muntaxa te mooy sëriñ bi kon nag tur woowu yal na yàlla defal la mbóot mi ak barke bi amiin maa ngi lay nuyu bu baax di la sant di la ziara di sant sëñ Xaadim Sylla moom itam ndax xam ngeen ne yàlla dafa dogal mu nekk ak man te wax na ma sa taxawaay ci sëñ Touba ba ma waxee rek moom xam na fi mu may jaar ndax lu waay bëgg ci man boo tuddee sëñ Touba rek mu jàppandi dëgg la ndax loolu lépp li ma ci jublu mooy damay làmb sëriñ bi rek te bëgg fu ne ma di ko fa làmb kon nag ñu ngi lay nuyu bu baax di ñaan jataay bii nu am te sëñ Touba rek waral ko yàlla nay sa njiglaay yàlla nay sa yokkute ci zaahir ak ci baatin fi dunya wal aaxirati boo fi jógee yàlla nga yokk ba yëg ko ci sëñ Touba yaa ak site bi ak télé bi yëpp ñoo ngi sant nag mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi janoo ak nun di ñu seetaan ci àdduna bi yëpp di ñaan yàlla defal ñëpp jàmm yàlla defal nu sunug taalibe yàlla na ko yàlla téyal sunug taalibe yàlla nañ bokk ci ñoo sëñ Touba doon wax ne bu ëllëgatee ñooñu lay dëkkal ca firdawsu yàlla nañ ca bokk xasida yàlla nañ koy jàng yàlla nañ koy mokkal yàlla nañ am yoolub durus ko yàlla nañ am yoolub yëkkati ko yàlla nañ am yoolub fonk ko yàlla nañ am yoolub teral ko xasida yi daal mooy sëriñ bi kon ñu ngi ciy soññuwaat ñëpp da ngay dem sax ay bitim réew dafa jàngi waaw xasida yi fépp yóbbu na ma fa waaw yóbbu na ma fépp amul fu ne dem naa fa ci réewi tubaab bii na Afrique ak Europe ak fu ne dem naa fa yàgg na macha allah waaw xasida yi lim ma defal mënuma ko woon misaal fa ne yóbbu na ma fa teraanga ju ne defal na ma ko waaw sëñ Sidi Muxtaar am na bi sama yebal ma Italie ànd naa ci ak sëñ Cheikh Ndigal Fall tournée européen boo xam ne dem nañ fu ne ci àdduna ak ñu bëree bëri kon nag xasida alhamdulilah na ci ñëpp jàpp te sellal ko rek loo bëgg la sëñ bi doon wax wali taquudu abadan xayral maraam bala ngaa bëgg dara xasida yi moo koy wombat andil la ko kon nag xasida yi mi ngi ko nañ ci sax te nekkal ci borom Touba te góorgóorlu ci ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan réew mi ak li fi xew lépp muy mbas mi yëpp yàlla jeexal ko ndax mbas mi teena ñu baree bari ñu def li ñu waroon def te xam ngeen ne xasida yi fu ñu koy yëkkati ndax da nga gis réew yu bari am nañu naar yi am nañu yeneen alxuraan yu bari te yu ne dafa xew Sénégal nag xasida yi moo ko téye muñ fi bu fi jàmm rek amee
xasida yi moo ko téye xasida yi la. te mbas mi nañu ñaan sëñ Tuubaa moo ci gën a gaaw ndax juboo na ak boroomam keroog bi ko sëñ Bay Jaxate waxee ne ko waxal ci sa mbas mi sa nit ñaa ngi jeex jamonoy peste ba. waaw jamonoy peste ba sëñ Bay Jaxate nag dafa ne bu fekkee li nga yor dañ ne ko baax rek moo ci am kon nooy def ñu bon ne ko ba ñuy jóge suñuy kër nday ki këri baay dañoo bëggoon a ñëw ci yow ngir sa yermande keroog nag sëñ bi fekk mu jàpp waaye dana bëreet daal di cay ñaan daal di génn daal ne saa borom xamal ne man mbas mi jeex na am na koo xam ne ci atum peste ba ku baax ki waaxu na wuti ko kooko di jooy ne ko Mbàkke bul agsi ndax yow da nga fi am njariñ yaay yaakaari àdduna yaay yaakaari nit ñi te boo ñëwee dama lay wàll ku baax ki waaxu rek génn ci kër gu mag dem ba fekk ko fa mu nekk mu teg loxoom ci bopp bi keroog la kooko tàggoog tawat jooju sëñ Tuubaa dara ñemewu ko kon nag ñi ngi ñaan ci tedd nga am te loxoom joti na fu ne moom sëñ Tuubaa mbas mi fi ne sëñ Tuubaa tàllal loxoom ba jël ko sànni ko ba xam ne dootuñu ko gis ci zahir ak ci baatin sëñ Tuubaa rek moo ci man dara moo koy ñaan mu dimbali ji mu jeex ci àdduna bi yëpp li ma gën a naqari mooy léeg-léeg nga kër sëñ Tuubaa yi nekk ci bitim réew ñu ci bare bari daayiraatuñ wallaahi waaye ub ko loolu bokk na ma ci li ma gën a naqari waaye yàlla na yàlla jeexal loolu lépp ba ci Sénégal sax ñu bari daayiraatuñu ñun suñu daayira bee ca Masaalikul Jinaan sax daanaka dimanche bu jot dañu ko daan def te daanaka defatuñu ko waaye xam nga kër sëñ Tuubaa yi nekk Europe ak Amérique ñu tëj leen loolu bokk na ci li ma gën a naqari waaye nag yàlla na ko yàlla jeexal waaye sëñ bi moom bari na sutura ci barke borom Tuubaa yàlla na sëñ bi jëlee ko fi rek na mu fa jëlee woon peste ba waaw dina fi jóge moom xajul ci dara dina fi jóge lépp loo gis lépp loo gis am na waxtu dina fi jóge incha allah bi yàlla ñu bokk ci koy nettali jërëjëf géewu nabi la woon ak soxna Yaasin Bambal Muntaxa doon ci dalal sëñ Xaadim Kebe ndaanaan li kon damay wax ni xasida yi képp ku koy jàng te jariñu woo ci xolal anam ba nga koy jàngee waaye boo ko dee jàng di ko sellal rek ci nañu ko bëggee loo bëgg lu nekk rek sax loolu ngay jëw di ko wuti xasida yi ñoo la koy ñoddil ba fi nga ne kon nag macha allah kontaan nañu xol sedd na guy daanaka waxtu bi moo xaw a gàtt rek waaye waxtaan wi moom doyaluñ ci ndax mënoon nañ fee nekk ba suba rek ndax ñun sëriñ bi rek la ñuy xeeñtu sëriñ bi rek la ñuy wër moom rek la ñu bëgg mooy suñu yaakaaru tey ak ëllëg sëriñ bi nag mooy njariñ loo xam ne du lore sa nafsin bi laa dalarin ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Xaadim Kebe di am mbégte ci jotaay bii nga ñu may xam nañ sa jot bariwul waaye sëñ Tuubaa rek a tax nga def ko kon ñu la ciy sant bu baax a baax ndax bëgg naa sëñ Tuubaa kat yomb na waaye muy dëgg ci nit ki moo jafe ndax tey jii bëggam sëriñ Tuubaa gi bu ko neexoon bañal ñu jotaay bi waaye daf ñu ko nangul ngir sëriñ bi kon nag gëm naa ne moom ku bëgg sëriñ Tuubaa la ndax nit nee na ba tàyyi bëgg naa sëriñ bi waaye boo xoolee ay jëfam ak doxalinam day wuuteeg li nga xam ne mooy bëgg-bëgg sëriñ Tuubaa nga xam ne dafay mel ne bëgg gi moom da koy tudd ni rek ci làmmiñam waaye bëgg gi di ko jëfee di ko wane mooy lu am solo te loolu feeñ na ci moom ndax jotaay bi mu ñu nangul bu ko neexoon tey bañal ñu ko ndax wax dëgg yàlla télé yi bari dañ koy soxla waaye daf ñu koo nangul ngir sëriñ Tuubaa kon na dañuy delloowaat lépp sëriñ bi rek te di ko sant bu baax a baax te ñaan yàlla daje ngërëmal sëriñ Tuubaa ak mboolem taalibe yi jërë ngeen jëf di nuyu sama caméraman sëñ Ibrahima Diop di lañ jox dig daje rek fii ak ay fan yu néew rek ci géewu na bi ak suñu beneen invité asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.